إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لك الحمد والشكر يا ربي على جميع النعم الذي أنعمت بها علينا mbokk yi ñoo ngi del si waat comme niñ ko defee rek seen émission ñoo ngi fas yéene delluwaat rek comme niñ ko baaxoo di defee rek comme ñu ñëwaat si beneen tomb kon wa sawmu shahru ramadan faridatun waaw woor weeru koor daal farata la ay wajaba bil kitaabi wa sunnati wal ijmaa'i fil kitaabi qawlu taala nee na woor weeru koor daal waajib la ci kitaab waajib bil kitaab maanaam ñëw na ci téere ci alquran wa sunna ñëw na yéen bi sallallahu alayhi wa sallam tamit ñëw na ci sunna tamit yéen bi sallallahu alayhi wa sallam wax wal ijmaa tamit ñëw na tamit maanaam ijmaa mooy ijmaa du ulama borom xam-xam yëpp maanaam dëppoo nañu ci weeru koor daal farata la ci téere boo demee ci téere bi nga xamante ni yàlla wàccee na ko ci weeru koor te muy alquran ñëw na foofu yàlla farataal ko boo demee sunna ci nabi sallallahu alayhi wa sallam tamit moom tamit farataal na ko boo demee ci ijmaa mooy borom xam-xam ni ñoom tamit dëppoo nañu weeru koor daal farata la waaw fekkee dañoo ñëw ci téere bil kitab yàlla mi ngi wax ci ayam bu tedd boobu yaa ayyuhal ladina amanu kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum waaw yàlla mi ngi wax ci alquran nee na ñun ñoo farataal weeru koor ci yéen comme niñ ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon ñi nga xamante ni ñoom leen jiitu woon waaw su fekkee ci alquran la aay bii moo ci ñëw yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun kon su fekkee ci sunna la yéen sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér weeru koor daal farata la boo demee ci ponk l'islam buniya al islaamu ala xamsin shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itaa zakat wa sawmi ramadan gis nga sawmi ramadan fa la ñëwee ci sunna yéen sallallahu alayhi wa sallam wa sawmi ramadan kon ci ponk yi la bokk ci farata yi la bokk wa sawmu ramadan wa hajji baytillahi al-haram liman istataa ilayhi sabila kon ñëw na ci alquran yàlla dëggal yàlla wax ko ci alquran ni weeru koor dafa war su fekkee ci sunna la tamit ñëw na tamit sunna mooy buniyal islam ala xamsina ba kii wa hajjul baytillahi al-haram wax foofu noonu yi sallallahu alayhi wa sallam wa sawmu shahri ramadan kon ci ponk yi la bokk su fekkee ci ijmaa maanaam ijmaa ulama borom xam-xam yëpp dëppoo nañu ala wujubihi ci lu war la waaw borom xam-xam yi dëppoo nañu ci lu war la daal wujubihi dégg nga wa ramadan ismun li shahri ala sahiq li xabar waaw borom xam-xam yi nag indi nañ ci loolu dégg waaw wax nañ ko ci alquran wax nañ ko ci sunna léegi ijmaa ul ulama moo des ñoom daal nee nañu weeru koor daal maanaam wujubuha nee na ala wujub nekk na ci lu war daal dafa war ci ñun ci jaami ñu di ko def weeru koor ci borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci nee na daal weeru koor tur bi maanaam turam dëgg-dëgg mooy
maanaam koor daal koor buñ ko waxee tur bi maanaam turu weeru koor maanaam turu koor daal buñ ko waxee mooy li cheikh maanaam weer bi moo tax waaw weer la boo xam ni dañ koy commencé ci ibtidaan wa dawaaman maanaam ci commencement mi ngay commencé maanaam ci benn ngay commencé woor lu tolloog weer wala mu manqué weer muy 29 jours loolu borom xam-xam yi dëppoo nañ ci moo tax ñoom ñi ngi dégg wal ijmaa dégg ijmaa'ul ulamaa ala wujubihi wa ramadan ismun li shahrin ala saxiix li xabar maanaam ñëw na ci xadis borom xam-xam yi nee na ñëw na ci xadis yi ñoom ñëpp dëppoo nañ ci xadis bi dëggal ni weeru ko daal farata ida daxala ramadan futixat abwaabul janna wa xulibat abwaabun naar wa sufidat shayatin borom xam-xam yi dëppoo nañ ci xadis bi yéen bi sallallahu alayhi wa sallam wax te mu wér nee na yéen bi borom xam-xam yi nee na yéen bi sallallahu alayhi wa sallam nettali na ci xadis mu ni weeru koor daal bu ñëwee dañuy ubbi buntu àjjana yi ñu tëj buntu safara yi borom xam-xam yi tamit wax nañ ci weeru koor lu am solo loo xam ni nee na wa fadluhu yu'taqu fihi kulli yawmin 60,000 itqun min annaari waaw loolu nag kii moo ko wax qaala wax na ajhuri moo ko wax waaw moom daal nee na maanaam ngëneelu weeru koor daal ngëneelu weeru koor ngëneel bi mu am bëri na lool waaye nag am na ngëneel boo xam ne moom nettal na ko nee na yàlla dina goreel bépp maanaam weeru koor yi fan bu ci nekk rek yàlla dina goreel maanaam juróom benn junni ñoo xam ni dañ leen di goreel safara maanaam ñoo xam ni ñu waroon a dugg safara la yàlla jéggal leen ñoo xam ni dañoo war a dugg safara yàlla chaque jour dina jéggal dina goreel juróom benn junni ñoo xam ni dañoo war a dugg safara kon weer baa ngi noonu weeru koor daal buñ ko toppee moom duñ fi jóge kon weer baa ngi nii nee na bépp fan daal 70,000 malakan tusalli ala alladi yasuumu fa xafada naqla waaw lu ci gën a am solo tamit mooy chaque jour ñi nga xamante ni ñoom ñoo woor bis bu nekk yàlla dina la boole junni malaaka yoo xam ne dañuy julli ci yow ñi nga xamante ni ñoom ñoo woor ku ci nekk yàlla da lay boole junni malaaka ñi nga xamante ni ñoom ñoo woor chaque jour yàlla da leen boole junni malaaka ñuy julli ci ñoom ba pare boole leen di leen wattu mooy di leen sàmm waaw ñu am kaaraange di leen sécuriser kon weeru koor daal mi ngi noonu buñ ko toppee duñ fi jóge bëri nay ngëneel lool waaye nag nañ ci bàyyi xel nag yéen ci sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci hadis wér nee na bëri nañu woor waaye nag seen koor googu nekkul lu dul xiif ak mar kon loolu nañ ci bàyyi xel su juróom-ñaari cër yëpp dafa war a woor waaw boo wooree daal su juróom-ñaari cër yi yëpp dafa war a woor kon ñu bàyyi ci xel koor du xiif ak mar rek waaw beneen bi mooy wala siyaama ala sibyaani xataa yaxtarima al buluuga wa taxiida al jaarixatu nee na tamit beneen bi tamit xale yi maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy sibyaan ñoom ñooy xale yi ñooñu koor waragu leen lu dul dañoo dem ba ñu gént fekkee góor la dem ba commencé maanaam mën a dugg néegu góor su boobaa nag koor fa la koy waree fekkee jigéen la bu demee bu commencé gis mbërët mooy règle waaw kooku jigéen fa day commencé woor
nee na wabil buluuxi lazimatuhum amalul abdaani faridatun nee na daal buñ demee ba mesure daal maanaam la leen di war mooy faratay jëmm yi buñ demee ba mesure faratay jëmm yi nag ci la leen doogay war mooy ay julli woor yooyu aju màkka joxe asaka fekkee attan nañ ko ci la leen di doogay war kon yàlla wax na ci alquran qaala allahu subhanahu wa taala wa ida balaga al atfaalu minkum al xuluma fastadinu yàlla wax na ci alquran nee na xale yi bu ñu jotee mesure maanaam bu ñu mesuré kon jot na ci ñoom maanaam xale yi wa ida balaga al atfaalu minkum al xuluma maanaam xale yi bu ñu jotee gént maanaam bu ñu mesuré jot nañu gént fekkee jigéen la mën a gis règle fekkee góor la mën a dugg fekkee góor la mën a am soxna kon su boobaa bu mesure kon su boobaa yàlla nee na ni ngeen diisoo ak ñoom wa ida balaga al atfaalu minkum al xulum fasta'zinu waaw seen doom yi daal xale yi buñ demee bu mesure xam ni jot nañu gént kon nañuy diisoo ak ñoom diisoo ñu mooy di leen jàngal di leen wattandiku di leen diisoo di leen jàngal seen diine bu jaree sax nga fay ñu dugal ko alquran ñu jàngal ko xam-xam jàngal ko alquran bu mokkale alquran mu jàng xam-xam loolu kon su boobaa nag loolu waajib la ci parents yi kon nañ si bàyyi xel wala koo xam ni dañ la dénk doomu jaamu su boobaa nag loolu waajib la ci yow wala koo xam ni njirim la yow yaa ko adopté jël ko di ko yar kon loolu dafa war ci yow loolu moo doon waxtaan bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ba beneen émission